sabab ànd ko taalibe ak njaboot gi yépp ñi am mbégte bu baax a baax di jaajëfal mbooleem mbokki jullit yépp di leen ndokkale ci weeru màgg wu tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk di weeru koor ñu nekk ci ba ca mujj ga di ñaan li ñu weesu lépp suñ borom nangul ñu ko te làqal ñu ko fa yàq yëgut te li ci des lu mu néew néew suñ borom kàttalal ñu dooleel ñu ba niñ ko yéenee woon ñu àggalee ko ci jàmm te lépp ànd ak tawféex di ñaan jàmm bu baax a baax ci sunu réew mi ak réew yu ko war yépp du ko ñaanal mbooleem sunu kilifa yépp bàyyiwu kenn ak fenn ak ñenn bu mel ni ku ne xam ne miñ nañ jataay bi ci at mu nekk ci bu weer wi agsee fii di jataay boo xam ne yilla ji mooy fàttaliku jàmbaar ju màgg ju tedd ja di Cheikh Mouhamadou Diarra ci ñaanal ko ak fàttali ab liggéeyam ak fàttaliku ko moom ci jëmmam njaboot gi di def at mu nekk ci bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne dañ koy nattale laylatul xadar te Cheikh Mouhamadul Fadal tànnalul ko Cheikh Mouhamad Maam Soxna Diarra ne nañ ko ci fàttaliku jamono dox ba ku ne xam na ne weeru koor ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne war na ci rawatina ci fukki yu mujj yi ñu jël bis bi nag def ko muy baatinu màggal gi buñ ci agsee boole jàng alxuraan xëyee ko ba ngoon jokk ci ak bokk waaye itam mboolem daara joo xam ne mi ngi Mbàkke waaye laa tamit yi ko wër yépp ñu ànd ak ñoom ci jàng alxuraan ak dundal bis bi ci fàttaliku Cheikh Mouhamad Maam Soxna Diarra loolu nag tax nag buñ ci agsee itam li wolof di wax naan ku woote moom dangay joxe rek mbaa nga waxe te dañoo toll jamono joo xam ne jamonoy communication la te bokk na ci ñi nga xam ne ci dalil yi ñu war a teg suñ kanam lañ di ci bàyyi xel ngir mën a ñoŋal réew mi te jagal ko muy suñ Mor Diarra yàlla dogalit kon bu ak njabootam dajee di ñoo xam ne dañ leen a xam ci xam-xam ak ci góorgóorlu ci li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi day jaadu nag buñ teewee ba ngoon ñu joxe bind boo xam ne xaaj na buñ ci tegtaloo ba bañ ci fii dellusiwaat du ñàkk ñu mën cee am ay taxawaay yu dëgër yoo xam ne danañu mën a dimbale ba buñ fiy teewaat mën a dolliku dara ci taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne moom taxaw woon na ko moo tax nag commission culturelle ci njiital sëriñ Moxtar ak ñi mu ko àndal ñépp daal di def initiative bi muy sàkk ci bis bi jataay boo xam ne jataay la boo xam ne bu agsee nu xool thème bu yitteel jamono nu waxtaane ko fàttalante ci ba buñ fi jógee rek ku ne rek la nga gàddu ak la nga yor nga mën caa gën a bàyyi xel rek xam ne responsabilité la bu suñu borom teg sa kaw thème boobu nag ñu tànn ko muy mafhumul xiyaada aljaddiya wa mukawinaatuha muy njiit gu jaar yoon naka lay amee ci ki nga xam ne moo jiite loolu nag defe naa ne yitte la ci jullit yépp ndax li mën a am rek ñaar lay doon mooy looy ñàkk a jiite moom sa njaboot moom yaa leen jiite te faw itam masuliya la boo xam ne faw danañ la wax naka nga leen jiite woon kon am nga yitte jéem a xam jiit gu jaar yoon nu muy demee waaye tamit ci gox boo dem rek da nga fa fekk ay maire ki fekk fa ay délégué de quartier fekk fa ay imam fekk fa mboolem koo xam ne rek ci kanam lañ lay teg ne la boo jubalee daal yoon woo jaar fi lañ war a jaar kooku yittewoo nga ñu wax la njiit gu jaar yoon naka la mën a amee ci ki nga xam ne moo jiite kon loolu defe naa ne yitteel na ñëpp ñu ànd cee nag sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom sëriñ Jiili Gànnaar moom sëriñ Mor Soxna moom sëriñ Mor Diarra muy koo xam ne itam boroom xam-xam la di yëngu ci xam-xam ba suñ jonn yàlla tey ji
di koo xam ne defe naa ne ku teewlu te bàyyi ci xel bu daaneelee da nga dégg loo xam ne kàddu la yooyu def na ko mën a dolli koo ca la nga jàppoon su dee koo xam ne xamoon na mu fàttali ko bu dee ko xamutoon mu xam bu dee ko xam ne la nga xamoon doyut mu dolli ko loolu rek mooy yitte ji kon du ñàkk nag faw dañuy maase àndandoo rek daal di teewlu su ko defee déglu ko ci te dégloo ko am xel bàyyi xel ci li muy wax danañ mën a amal njariñ bu baax a baax ku sëriñ bi bismillah. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafi alanbiyai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin amma baad mbokk yi fi teew asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mboolem sunu kilifa yi teew ci jataay bi ak mboolem kuy dégg suñu kàddu di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon bi di sëriñ Muntaxa di ñaan suñu borom dolli ko aw fan gudd lool te wéral ay cëram ba yéenem ci lislaam ak ci yoon wi mu àggale ko ak sagom di ko ñaanale noonu itam sunu wayjur di sëriñ Cheikh Ismaila mu xalifa borom Sam moom itam sunu borom tawi aw fanam bu baax a baax a baax tëbb ko kàttan akum xel ba mboolem ay yéeneem ci yoon wi mboolem ay yéeneem ci kër gi mu àggale ko ca sagom te ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom di ndokkeel ñëpp itam ci weer wu tedd wi ñu nekk ba sori ci lool di weeru koor di ñaan sunu borom mu defal ñu ci tawféex ba mboolem li weesu mu nangul ñu ko luñ ci woor ak luñ ci def ci lu baax lu ci njumte mu jéggal ñu ko tamay ñu àggale ko ci jàmm te mu nangul ñu ba weesu ko di ni ko sëriñ Assane waxee mbokki culture et communication muy laj na thaqaafa bi ñoo gaaraloon sàkkoon ci bu ñu ñëwee ci bis bi ni mu ko xamee bis bi di ko tax a jóg ak li ci aju lépp ba àgg ci waxtu wi ñu baaxoo jottali ab bind boo xam ne fàttali lay doon ak jariñante ci sunu diine ak ci sunu àdduna mbokk yi waxoon ne bu ñu ci àggee ñu tànn tomb boobu dana yitteel lool jamono ñu waxtaane ko ngir ñu mën koo yóbbuloo donte ne xëy na jox gi ñu ko jox ngir ñu def ko dug yeyoo ndax xam-xam bi ma tew ko du kàddu gu leer gi waaye itam xëy na comme ab donga lañ ci kër gi du ñu amee yaakaar ba jox ñu ndigal danañ ko jëfee ne ko mbokk yi bëggee li mu wax ne moom la ñuy waxtaane kon mooy ak jiite gu jaar yoon ñu naan ko alqiyaadatu rashidatu mafhumuha wa muqawimatuha muy jiite gu baax jiite gu jaar yoon mooy lan ci boppam ñaareel bi itam lu koy maye jiite gu jaar yoon nan la war a amee ci ku jiite mbooloo sëriñ Assane def na ci lataay bu am solo mooy ku nekk rek daa war a yëg ne tomb bi yitteel na la ku mën di doon tomb bi yitteel na la ndax ak jiite lu mu néew nit ku mën a doon lu mu néew da nga jiite kenn wala ñenn boo jiitewul dara itam danañ la jiite te itam tomb bi dana yitteel ku ñu jiite ak ku ñu jiite yépp la yitteel ndax ku jiite am na ci wàll ku ñu jiite itam am na taxawaay am na wàll muy am na ay warteef moom itam ci digganteem ak ka ko jiite kon tomb bi ñépp la yitteel bu ko defee niñ koy tënkee mooy dinañ wax ci njëlbeen gi ak jiite rek mooy lan comme ginnaaw mawdu bi mi ngi tëggoo ci li ñu tuddee alxiyaada baat bi mooy lan alxiyaadatu rashida ci boppam alxiyaada ci boppam mooy lan ñaareel bi itam li ko composé mooy alxiyaadatu rashida mooy jiite gu jub yan mooy ay mukawwinaatam wala ay muqawwimaatam yi nga xam ne mooy tax ki jiite ak jiiteem jaar yoon
ay mbir la yoo xam ne buñ ko limee du mën a ñàkk ci ku jiite mu doxee ko ay yenn yi ay melokaan la yenn yi ay jikko la yu mu war a làmboo muy njiit bu ko defee ak jiiteem dana mucc ayib ca mujj ga ñu wax bu ko defee ki ñu jiite ci boppam lan mooy war a doon taxawaayam ci digganteem ak ki ko jiite. kon ci ñett tomb yooyu rek lañ koy tënk incha allah. li ko jiitu ci njëlbeen laltaay bi ñu ci def mooy ñu xam ne rek lislaam gii nga xam ne moom la ñu sunu borom sédde muy diine ji gën ci diine yi bi ñu yàlla wàccee ci kaw suuf yëgal ñu ne dañu fee wàcce ngir am mission bu ñu war a accomplir bu ñu war a matal mu am nuñ bëgg ñu doxee ko ci suuf si te mooy ñu defar suuf si te bañ ko yàq wala ta'thaw fil ardi mufsidin ak huwa ansha'akum min al ardi wastamarakum fiha bi mu ñu wàccee sos ñu ci suuf si daa bëgg ñu dundal suuf si ñu dundal ko ci anam gu jaar yoon. loolu tax mu jox ñu mboolem jumtukaay yuy tax suñu nekk ci kaw suuf di wéy ba waxtu wa mu soobee yàlla. mooy tax nekk googu ñuy nekk ci kaw suuf du mën a ñàkk lislaam nosal ñu gan anam lañuy jaarale ci suñu diggante relation yi ñu war a am ak nan lañu war a mën a doxee ci suñu jamono ba nekkin wi ñu war a nekk ci kaw suuf mucc ayib ba ak yàq du fi am yàq gi suñu borom di bañ suñu diggante ak jaxasoo du am li ñu tuddee fawda nga xam ne kenn ku nekk day ber yoonu boppam fu neex waay jaar ba ak nosu du am loolu yëpp lislaam da koy bañ. moo tax lislaam nosal ñu suñu dundin wi ci naka lañ ko war a doxalee ngir nekkin wi mucc ayib nosin woowu ci njëlbeen suñu borom bam ñuy bind xamal ñu ne bam ñu bindee yamalewuñu ñun ñëpp doomu aadama yi yàlla yamalu leen bam ñu bindee daa am ñum jël teg leen ci kaw ñenn li ñu tuddee ngëneel suñu borom da ko teg ci jamono ci nit ñi ngëneel loolu nag lu ne mën na koo sabab bu dee ngëneelu àdduna yi rek laay wax waxuma ngëneel la nga xam ne ëllëg lay feeñ mooy la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamin ala arabiyin illa bi taqwa loolu leneen la waaye ci suñu nekkin rek dundin yàlla day gën a lente danañ gën a gënante ci alal ëppalante laa bëgg a wax danañ gënante ci juddu danañ gënante ci daraja ak yu mel noonu loolay tax toppante gi du mën a ñàkk moo tax suñu borom teel ñoo xamal ne nahnu qasamna baynakum ma'ishatakum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajat li yattaxida ba'dakum ba'dan suxriya bi ma leen wàccee damaa jël ñenn ñi teg leen ci kaw ñenn ñi ñu gën ñenn ñi wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajat ñenn ñi laa ëppal daraja lu tax li yattaxida ba'dakum ba'dan suxriya ngir ñenn ñi mën a tàggat ñenn ñi mën a jiite ñenn ñi di leen liggéeyloo ak yu ni mel. feneen mu ne wa huwa alladi ja'alakum xalaa'ifa al ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fiima ataakum kon sunu borom ëppalante gi mu def ci suñu diggante ci kaw suuf du mën a ñàkk moo tax nit ñi mënuñoo yem waaw ngëneel li faaw day am. ngëneel loolu ci la ñuy yëgee ne kon day mel ne waxtu wu nekk du mën a ñàkk am ñuy jiitu am ñuy topp ci seen ginnaaw loolu mooy nosiinu àdduna noonu la ko yàlla nosee an nizaamul insaani alal kawni mooy faaw rek am ñuy jiitu am ñu cay topp. loolu tax lislaam mi nga xam ne mooy diine ji gën a mat ni ñu koy waxee diinun saalihun li kulli makaanin wa li kulli zamanin waxtu wu nekk ak jamono ju nekk rek lislaam day valable bàyyiwul nit ñi ci seen dundin ñoonu mu xamal ñu ne dund gu ñu nos mbooloo jiite moo gën foofu dund gu am fawda ñu bàyyi. loolu nag mi ngi feeñ ci bi ñu yàlla di sant ay jaamu yàlla ni mu koy tëralee ci suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne ñett sax bu ñu àndee cib tukki nañu jiital kenn ci seen biir mu jiite leen nga xam ne mooy yor kàddu gi bu ñu amee ñu ñuy waxal mooy yor kàddu ga bu ñu waree noppalu moo koy wax bu ñu waree xéewlu moo koy wax nañ jiital kenn sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci xadis bu wér mooy ida xaraja thalathatun fi safarin fal yu amiru ahadan saa yu ñett àndee ci tukki nañ jiital kenn loolu di wane xer gu lislaam xer ci nos dund gi ba saa yu ñu mbooloo àndee bokk dara ñu nos ko jiital ci kenn. la koy firndeel ba tey mooy julli gi nga xam ne moo gën ci jaamu yàlla yi julli gi nga xam ne moo gën ci jaamu yàlla ginnaaw ñaari baat seede yi boo duggee ci lislaam jaamu yàlla yépp jullee ci gën a màgg julli googu bëgg nit ñi nos seenug dund tax mu ne julli goo xam dañ koo nos mbooloo bokk ko moo gën fuuf
ci ñaar fukki tiyaaba ak juróom-ñaar julli goo xam ne da ngaa beru julli ko mooy salaatul jamaati afdalu min salaati fadzi bi sab'in wa ishrina daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne julli goo bokk ak mbooloo tàmbalee ci ñaar ba lu ko ëpp moo gënee julli goo beru julli ko yow ci ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar. loolu ba tey di wane rek bu neexoon sunu borom mu bàyyi noonu rek julli gi bu julli jotee lim la chargé mooy fu waxtu wi jotee jullil te matale sarte mu jeex bu la neexee defee ko sa kër bu la neexee defee ko sa néeg waaye mu nosal la ne la nga dem ànd ak mbooloo ma julli ci ngay ëppee tiyaay ba 27 fois ci boo beroo julli. boo ko defee sa kër nga génn defee ko ci jàkka ja ëppaat tiyaay ba nga defee ko sa kër ci mbooloo mi tax yonent bi ne woon booy dem jàkka ja jéego boo yëkkati ñu yëkkati la ay daraja jéego boo wàccee ñu faral la ay bàkkaar nga xam ne day soññ ci dem jàkka ja ndax kër gi boo fi nekkee yàgg waa kër gi rek kay nosu julli boo demee jàkka ja mbooloo mi ñooy nosu waa koñ bi bu ko defee loolu dana jur yeneen xamante gi mën a nemmikonte bu tawat amee mën a dimbalante bu jafe-jafe amee ci mbooloo mi loolu lépp di wane nosinu dund wi. bu semaine bi ñëwee ñu tànn ci bis boo xam ne dañuy bëgg waa quartier yépp daje ca jumaa ja di nemmikonte at mi it ñu bëgg waa dëkk bi yépp di daje loolu ba tey di wane nosin gi nga xam ne lislaam da koy bëgg di nos dunduk nit ñi ngir waxtu nekk ñuy am ñuy jiite am ñuy topp ci seen ginnaaw loolu rek lay firndeel. bu ko defee jëmmi jiite ci boppam jiite alxiyaadatu mooy mbooloo moo xam ne dañoo nos seen mbir jox ko kenn teg ko ci loxol kenn ngir mu jiite leen loolu noonu lañ ko loolu rek mooy taarif bi mbooloo xam ne dañoo nos seen mbir teg ko ci loxol kenn ngir mu jiite leen wala sax mu doon loo xam ne lu automatique la rek nit koo xam ne automatiquement daa jiite fa mu nekk mënut a ñàkk a jiite nit ak soxnaam loolu moom faaw nit ay jiite ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa mooy nekk ci kanamam. njiiteen googu muy mbooloo jël dara nos ko jox ko kenn teg ko ci seen kanam ngir muy doxal loolu anam yu baree bari la mën naa amee ci anam yu baree bari ndax mennum yow mën ngaa am njiit yu bari yu bokkul kër gi nga dëkk da nga fay am kilifa koo xam ne mooy sa kilifa ca kër ga yor sa kilifteef ci am fànn yoo xam ne doo def loo ko tàgguwut am ca fànn yoo xam ne moom nga cay diglu barab bi ngay liggéeyee nga am fa geneen kilifa goo xam ne mooy yor sa kilifteef foofu ca barab ba waaw doo fa sañ a def dara lu mu yëgut naka noonu réew mi nga dëkk quartier bi nga dëkk yooyu yëpp kon nit mën naa am njiit yu baree bari yu bokkul waaw waaye lu man di xew rek kilifteef yi moom du mën a ñàkk. boo amee kilifa sunu borom yëg digle woon ne bu la yàlla booleeg ñu la jiite lay sa war sa digganteeg ñoom mooy li ci jiitu mooy nga topp leen ci lu neex yàlla yaa ayyuhal ladina amanu atii'u llaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum yéen ñi gëm yàlla topp leen yàlla topp yonente bi wa ulil amri minkum ak ñi méngoo seeni mbir wa ulil amri minkum mufassiru ni dañ ciy wute lool mooy ñan waaye ci tafsir ibnu jarir at-tabari nettali na ne abu hurayra nee na ulul amri mooy al umaraaw mooy buur yi ñi nga xam ne ñoo yor paluk àdduna gi ñoo yor kilifteefu àdduna gi donte am na ñu ci wax leneen ñii ne borom xam-xam yi ñii ne mooy ñooy ñeneen waaye ala kulli xaal comme abu hurayra nee na mooy al umara abu hurayra moom ñëpp xam nañ ko ci saxaabi yu mag yi la bokkoon ñi ëpp lu ñu riwaay ay xadis kon waxam lu am cëslaay lay doon ci diine kon loolu day firndeel ne njiit bu ñu ko xasee tànn ak nu mu mën di mel rek topp ko mooy la war te moom la ñuy tëjee sax boobu ca mujj ga mooy ki ñu jiite lan moo ko war ci digganteem ak ki ko jiite kon loolu mooy njiit nit ki kon loo mën di jiite rek donte ñett nit nga jiite moo xam da ngaa jiite sa waa kër dong say doom ak sa soxna moo xam da ngaa jiite ab quartier moo xam da ngaa jiite ay nit ci liggéey boobaa li ñu tuddee njiit dëggu na ci yow baat boobu kon yow njiit nga daa am ñoo jiite kon lan moo la war ci loolu la ñuy bëgg a dugg mooy boo jiitee lum néew ngir sa jiite jaar yoon ana noo ko war a doxalee ay melokaan la yoo xam ne lislaam a ko tënk ne njiit li bu bëggee jiiteem jaar yoon faaw yooyu yépp mu dajale ko du mën a ñàkk ci ki jiite li ci jiitu mooy ki jiite duñ mën a ñàkk ci moom mu xam ne njiit amaana la li ñu tuddee amaana ak masuliya ñaari baat yooyu daanaka wuute wuñu masuliya ak amaana mooy ndénkaan njiit li mu war a njëkk a bàyyi xel mooy lii mu def kat lii moo yor kat ndénkaan al amaana ndénkaan mooy loo xam ne
ab diir boo ko yoree ab diir da nga ci rendre compte daa am ñoo ci rendre compte na nga joxaat ñoo ngi ko dénkoon mooy masuliya ba tey rek masuliya mooy charge wala responsabilité mooy loo xam ne boo ko yoree ba noppi nekkul ne boo ko yoree ba saa yu appo ba nga ko war a jeexale jotee rek da ngay dem sa yoon mooy loo xam ne saa yu jeexee dana am ñu la taxawal laaj la nii noo ko yoree woon bu ko defee loo ci yoree woon anam gu jaar yoon mu doon ndam ci yow loo ci yoree woon ci anam gu jaarut yoon ñu war laa teg ci yoon dinaa koy misaal lu bari ci dugg ci supermarché yi nga xam ne da ngay jënd li ñu tuddee masuliya boo duggee ci supermarché marchandise mi ni mu bëree mën ngay dugg fu la neex ci di traîner marchandise mu la neex mën ngaa jël bu la neexee loo jël dajji naan loo jël lekk loo jël def ci sa sérieux waaye boobu doon am 2 heures temps kenn du la wax dara waaye saa yoo jëlee li nga bëgg a jël lépp soo lekkee li nga bëgg a lépp bala ngaa génn dana am ku lay xaar ci buntu ba koo xam ne da nga ko rendre compte mboolem loo fa jël da nga ko fayit waaw léegi nag ngay nekk ci biir xam ne naan gii kat bëgg naa ko lekk gii bëgg naa ko mànga mi bëgg naa ko waaye boo bàyyee xel ne am na ku lay xaar ci buntu ba dana tax da nga calculer ndax sa doole poos dana ko attan loo sa doole poos attanut loo ci am xër da nga ko fa bàyyi masuulee mooy loolu mooy loo xam ne buñ la ko dénkee dañ la koy bàyyee rek sa digganteeg sa bopp la waaye loo ci mën di jël dana am koy rendre compte bu dul ci àdduna itam da nga dajeeg suñu borom tabaaraka wa taala moo tax suñu borom daan dénkaane bu baax ne dee leen sàmm amaana yi muy ndénkaan yi ñu leen di jox dee leen ko bàyyi xel bu baax a baax inna allaha ya'murukum an tuwaddul amaanaati ila ahliha saa yi yàlla mi ngi leen di digal ndénkaan yi ngeen yor dee leen ko sàmm bu baax a baax ba delloo ko seeni borom wa ida xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adli bu ñu leen àtteloo itam dee leen àtte ci yoon àtte ci mandu ci tafsirul jalaalayni bi muy tafsir laay ji dane amaana ndénkaan ñetti xaaj la ba ci jiitu mooy amaana yi sunu borom tabaraka wa taala mooy li la yàlla digal nga war koo def ak lim la tere nga war ko bàyyi te sunu borom xamaloon nañu bu yàgg ne ba mu ñuy bind ñun doomu aadama am na amaana gum ñu gaaral ndénkaan loo xam ne da ko bëgg a seq ak doomu aadama gaaraloon na ko asamaan yi ñu bañ ne attanuñ ko mu gaaral ko suuf yi ñu bañ ne attanuñ ko mu gaaral ko doomu aadama nangu ko inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali ak montagne yi fa abayna an yaxmilnaha ñoom ñu ne ko attanuñ ko wa ashfaqna minha waaye wa xamalaha al insaan nit ne ko attan na ko ñu jox ko amaana boobu amaana bi mooy loo nekkee ci kaw suuf boo faatoo ba yowmal xiyaam da nga rendre compte sa borom tabaraka wa taala lépp doo bàyyi dara moo tax yonent bi ne woon ñaari tànki doomu aadama bi duñ dañ yowmal xiyaam lu dul ne danañ ko laaj ñeenti laaj yooyu mooy ni mu nekkee ci kaw suuf sa dund gi sa ndaw gi sa alal ak li ci aju lépp kon amaana lu am solo la ñaareel ba mooy ci tafsiru jalaali ba tey mu ne ñaareelu amaana mooy cër yi la yàlla jox loolu itam amaana la mooy sag dégg sag gis sam xel ak yu ci aju yépp nee na amaana la goo xam ne yàlla dala ko dénk ngir nga di ci sàmm sa bopp bañ cee xool wala di ko jéemale fuy merloo sunu borom tabaraka wa taala wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wala absara wala afidata la'allakum tashkuruna loolu mooy amaana gi diggante boobu ñetteel ba mu ne ñetteelu xaaju amaana bi te mooy bi ñu ciy teel mooy amaana bi nga xam ne sa diggante ak mbindeef yi la te mooy lépp luñ la mën di dénk moo xam alal la moo xam ak pal la moo xam lu mu mën di doon amaana googu responsabilité bu diis lay doon ci yow nga war koo sàmm ba ëllëg danañ la taxawal laaj la amaana googu noo ko sàmmee woon bu dee amul justice ci àdduna boo xam ne dana la laaj ëllëg noo ko sàmmee woon itam sunu borom tabaraka wa taala dana la ko laaj waaw ndax ni mu ko waxee noonu ci laaye ji nekk gi mu nekk amaana moom jiite moo tax Abu Zarin al-Ghifari ab saxaabi yu la woon bu baax bu ragal yàlla ba muy laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu fal ko am na lu yonente bi bëggoon a fare ak mënees na ko misaal ci gouverneur bu mu bëggoon a fare masalan Abu Zarin al-Ghifari ñëw laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko teeg ma koo dénk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet du ma la ko dénk ndax innaka da'ifun ndax yow da ngaa néew doole ñaareel bi wa innaha amanatun te lii responsabilité la loo xam ne bu ma la ko joxee dinañ la ko laajaat ëllëg wa innaha yawmal qiyamati xizyun wa nadamatun te soo ko sàmmul ëllëg yawmal qiyam gàcce lay doon ak rëccu illa man axadaha bi xaqiha wa adda alladi alayhi fiha daan ne yawmal qiyam bu ñu la ko dénkee da ngay taxaw ci kanam suñ borom te bu boobaa gàcce lay doon ci yow ak rëccu lu dul ne da nga koo jëlee woon ci anam gi nga ko war a jëlee waaye itam matale ko na nga ko waroon a matale kon foofu ba tey xadis boobu danañ ci déggee ne amaana la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wax ne amaana la déggaale nañ ci itam ne
amaana gi dee su ko jox ku néew doole te loolu bokk na ci tomb yi ñu ci wax incha allah. déggee nañ ci képp koo xam ne jox nañ ko amaana googu ta yayoowu ko ak pal rek la ci bëgg ëllëg yoomal xiyaam dana ko jural réccu ak gàcce. ñaareel ba mooy ci ngir jiite jaar yoon kii jiite faaw mu am li ñu tuddee ak siqatu bi nafsi mooy faaw mu am mu wóolu boppam mu am confiance ci boppam. loolu itam mënut a ñàkk ci njiit day wóolu boppam dañuy bañ a wax gëm boppam muy diis waaye njiit daa war a wóolu boppam. moo tax am na benn baaxit américain yi boo waxoon ne képp koo xam ne bëgg naa am li ñu tuddee réussite totale man araada an yashuqqa tariqa najaaxi falyathiq bi nafsihi kulla thiqa na am bu baax a baax confiance ci boppam bañ a ragal wal yantaqid annahu qadirun ala al kifaaxi wa najaaxi na gëm ne moom am na capacité bu wér-wér ci mën a faagaagal mboolem obstacle gàllankoor yi dox digganteem ak jaarale yoon jiite googu mu jiite. nee na loolu gëm boppam wala wóolu boppam am siqatu bi nafsi moo koy may tawatandiku bu baax li ñu tuddee ixtiqaaru nafsi mooy safaanu wóolu sa bopp. ixtiqaaru nafsi mooy xeeb sa bopp masuliya bi ñu la jox wala jiite gi ñu la jox mbooloo mi la tànn ci ay critères ba jàpp ne yow mën nga ko ñu jox la ko bu fekkee loolu am na ci yow rek maytul xeeb sa bopp gi ndax xeeb sa bopp gi nee na xatarun azimun ala al qaid xeeb sa bopp ci njiit gi dalay former danger bu rëy a rëy tamit mën naa waral li ñu la dénk nga échec ci lan mooy wóolu sa bopp mooy nga gëm ne li ñu la jox mën nga ko nit rek moo koy sottal te doomu aadama nga yeneen critères yi nga xam ne tànn nañ ko ba gis ne mi ngi ci yow wóolu sa bopp gi rek wërta tee nga ciy échec wërta tax nga ciy échec ñàkk a wóolu sa bopp rek wërta tax nga ciy échec nañ ko bañ a jaawale itam gëm sa bopp léegi rek day àgg ci li ñu mën na laa yóbbee ci rëy ba daanaka yow da ngay jàpp ne sa xalaat rek moo baax sa doxalin rek moo war a baax bu boobaa loolu moom échec la lay jural ndax day dugal ci li ñu tuddee alxuruur mooy waru te waru mooy dana dem ba nga jox sa bopp dayoo bu ëpp bi nga waroon a am da ngay jàpp ne yow sa capacité fam yam wees nga ko loolu moom xuruur lay doon waaw wóolu sa bopp ak àggut ci xuruur mooy nga jàpp ne liñ la jox mën nga ko sa bakkan mën na ko nga fas yéene nag def sa kem kàttan nga veey bu baax a baax ci bañ koo échegal loolu bu ñu xoolee yuusufu alayhi salaam ci alquran ba muy laaj pal gi mu doon laaj buur ba lam njëkk a wane mooy moom xam ne mën na ko lam waxee day wane ne kii ku wóolu boppam la ni ñu ko mën a waxee qaala ja'alni ala xazaa'inil ardi inni xafizun alim ba buur bi bëggee dénkaane wàllu magasin yi économie dëkk ba yuusufa daa ñëw samp ndëndëm ne ko lii ngay dénkaane dénk ma ko waaye daa layal li tax mu war ko koo mën a dénk mooy ne ko ndax man ku wóor laa inni xafizun ku wóor laa ku maanaam ku mën a wattu li nga ma jox laa dinaa ko wattu dinaa ko sàmm dina wóor waaye alimun ku ci am xam-xam laa itam ñaar yooyu déggaale nañ ci ne itam mënut a ñàkk ci kuy jiite dara ku ñuy jox ak pal ñaar yooyu ñu saytu ko ca ba noppi mooy la ñuy dénkaane nañ xam ne am na ca xam-xam am na ca expérience mooy tajriba bu wér-wér ñaareel ba mooy na doon ku wóor ndax ñaar yi bu ci manqué rek dana waral njiit échec loo am xam ci mbir mi ñu la dénk te doo ku wóor mbir ma doo ko jaarale yoon waaye loo wóor te li ñu la dénk amoo ci xam-xam day échec kon ñaar yooyu mënut a ñàkk moo tax Yuusufa bi muy laaj pal gi dane buur bi jox ma magasin yi dëkk bi jox ma économie bi ndax man am naa ci xam-xam te wóor naa te bañ ko joxee gis nañ ne réussite bi am na ci réussite totale boo demee ci sortu Yuusuf jàng ko da nga ko gisee noonu kon ñaareel bi mooy ak siqatu bi nafsi te mooy nga am confiance ci sa bopp bu mënta ñàkk la ngir sa jiite mën a jaar yoon ngir nga mën caa am réussite. ba ca topp mooy ki jiite na xam ne mbir mi ñu ko jiital gi ñu ko jiital taxut mu gën ñi ko jiital taxut mu gën ñamu jiitu ndax bu ñu demee ci alxuraan danañ yëg ne ak jiite ab emploi yow boo jiitee surgab ñi nga jiite nga loolu wuute naa ñun li ñu xam fii ci sunu boor yi mooy kuñ xas jox ak pal ak nguur lañ koy tuddee yow da ngay jàpp ne pal gi da nga ko gënee ñi ci des
da nga jàpp ne yow yaa ngi ci kaw ñi ci des ñu ngi ci suuf da ngay joxe ay ordre rek ñooy exécuter yow daal ak pal nga koy jàppee ku la neexut mën nga ko bu fekkee am nga pouvoir ci moom boo ko mën a moo ko mën a sanctionné ku def lu la neexul da nga koy sanctionné ak donte li mu def yow sa digganteeg doonul lu yàq mbooloo mi waaye sa digganteeg moom rek la ay sa mbir personnel la da nga ko cay sanctionné nga xam ne ak pal nga koy jàppee ak pal waaw di noos ci alal ja yaag sa njaboot tabax ay kër def lu la neex te mbooloo mi moom seeni revendication doo ko lijjanti doo xam nañ soxla wala boo ko xamee itam capacité yi nga am ngir dox ca doo ko def sa bopp rek moo lay jitteel loolu mooy ru'yatul fadli yaa alal maqudina ñi nga xam ne da nga leen a jiite da ngaa gis ne yow da nga leen a gën te loolu ku bàyyi xel li ma wax léegi li ma njëkk a wax ci ne jiite masuliya la muy responsabilité la amaana la dafa laaj honnêteté bu mat sëkk mooy nga ne ko ku amin loolu boo bàyyee xel loolu da nga xam ne jiitaluñ la ngir da nga leen a gën bu ñu xoolee Moussa alayhi salaam bi mu demee Madiana Shuaybu ba mu fa nekkee wala góor gu mag ga fa nekkoon ci ñu wax ne du Shuaybu ba mu rootalee ñaari doomam ya bañ demee ne ko dañoo bëgg nga indi ko mu doon emploi buy liggéey ci kër gi dañ ko wax ñaari qualité yu Moussa am ne ko inna xayra man istajarta al qawiyyu al amin ne ko jël ko mu doon emploi bu ñuy liggéeyal ndax ki ngay jël di ko mu lay liggéeyal mu nekk sa emploi ñaari yii mooy li ci gën ci moom mooy mu nekk al qawiyyu ku dëgër na doon ku dëgër ku man lañ koy sant waaye al amin na doon ku wóor gi wax naa ko léegi kon na doon ku dëgër njiit itam danañ ca déggee ne munta ñàkk mu doon ku dëgër maa ngi ci jublu ku am fulla koo xam ne saa yu jël responsabilité jotee dogal dara dana ko jël njiit du yox-yoxi njiit buy bàyyi xel ne lii su ma ko defee dana am ñu ma mere parti bi danañ mere wala parti bi duñu ma mere rek kooku du doxal du jaar yoon te it généralement mooy day échec ca la mu jiite da cay échec kenn munta fexe ba li nga jiite ñëpp maase ànd ceeg yow kenn munta fexe ba li ngay doxalee ñëpp maase ne gongo ñëpp maase ne jaar na yoon fawlu lu mu jub dana am ñoo xam ne ginnaaw sa jiite mi ngi menacé seen i intérêt rek ñoom duñu ànd ak yow waaw te mën nañ laa diaboliser mën nañoo wax lu nekk léegi nag booy xool ne am na parti boo xam ne xëy na bu ma doxalee nii duñ ci ànd rek da ngay échec kon la war yow njiit li daal mooy fexeel ba jaaral ci yoon wi xam ne majeure partie bi li ëpp ci nit ñi la nga xam ne mooy seen i bëgg-bëgg doxal ko loolu mooy njiit ga jaar yoon bu ñu xoolee Seydina Aboubacar as-Siddiq radiyallahu anhu ba tey misaal la ci bañ koo falee gisul ngëneel ca ña ko fal ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee moom lañ njëkk a fal teg ko ci kaw kanamu jullit ñi ngir mu jiite leen yor mission bi àggale ko muy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon bañ ko falee discours bi mu njëkk a tenir ci kanamu mbooloo mi boobu képp kuy njiit war na cee jàng ndax discours ba daa wane bu baax a baax lan mooy fonction njiit du rek da ngay ñëw di nguuru lu la neex def lu la neexul koo mere daan ku la neex nga fal koo bég ci moom fal yu mel noonu Aboubacar li mu njëkk a wax ci discours ba daf ne ayyuhan naas inni qad wullitu alaykum walastu bi xayrikum dane yéen nit ñi xutba bi mu njëkk a def discours li ñu tuddee premier discours à la nation yaakaar naa loolu la ñu wax discours bi mu njëkk a def moom ci nation bi dane yéen nit ñi de yéena ma tànn jiital ma waaye gënuma leen walastu bi xayrikum gis nga lu am solo la da ngeen ma tànn jiital ma waaye gënuma leen bu nekkoon ci ngëneel la ñuy tànn du ngeen ma tànn waaye da ngeen ma jiital ngir yaakaar rek a tax ngeen jiital ma ni ma ko waxee léegi kenn du ci xool ngëneel te moom Aboubacar kat as-Siddiq radiyallahu anhu ahlu sunna wal jamaa pas-pas bi ñu am mooy ginnaaw yonent bi moo fi gën ci xeet wi pas-pas boobu la ñu am waaye gis nga discours bi mu def dafa wane ne du ngëneel gi moo tax ñu jiital ko fa in ahsantu fa a'inuni daan ne fii ak maa ngi jaarale yoon sama mandat bi dee leen ma dimbale dee leen topp sama ginnaaw gis nga wa in ahsantu fa a'inuni fii ak maa ngi jubal fii ak maa ngi def li ñu tuddee transparence muy jiite gu jaar yoon gu leer naññ na ngeen ma dimbale na ngeen ànd ak man bu kenn génn ak topp waaye wa in asatu fa qawimuni waaye nag saa yu ma jàddee na ngeen taxaw jubbanti ma ak anam gu ngeen ko mën a defee nag na ngeen taxaw jubbanti ma ci jamono jooja nit ay jël jaasi rek taxaw ne la da ngaa jàdd ci jamono ji njiit bu jàddee nit ñi dañuy génn ci pénc mi wane seen naqar wan ko ne jàdd nga
kon loolu mënut a ñàkk ci mooy tax constitution yëpp di maye li ñuy tuddee ñaxtu te mooy kii la jiite bu jàddee amul nenn noo ko mën a dénoncer lu dul wàcc ci mbedd mi ñaxtu wane ne jàdd nga yoon bu ko defee bu dee nit day dellu siwaat xam ne li ma def kon wuute nag bëgg-bëggu peuple askan wi mu daal di teguwaat ci yoon. Aboubacar nag nee na saa yu ma jàddee anam gi nga xam ne moo jaar yoon ci ngeen war a mën koo casser seen droit ci ne jàdd naa ci jubbanti ma na ngeen ko defee noonu mooy wa in asatu fa qawwimuuni teg ci ne atii'uuni maa ataatullaaha fiikum wa rasuluhu fii ak maa ngi topp yàlla fii ak maa ngi jaar yoon dee leen ma topp maanaam fii ak wàccu ma yoon kenn amul sañ-sañ di wàcc yoon yow itam ndax njiit bu wàccul yoon képp ku taxaw ci peuple bëgg a wute moom kooku dañuy xam ne yow yaa dëng yow lañu war a teg ci yoon yow lañu war a jubbanti teg la ci yoon yow kooku waaye nag bu njiit li bu fekkee moo jàdd yoon yow mi génn di ko dénoncé kenn sañu laa wax dara dañoo war a xam ne yaa nekk ci dëgg waaw suñ biir yi nguur yi wala suñ njiit yi ñun liñ miin mooy nguur gi bu jàddee yow mi taxaw ci penc mi di ko dénoncé moo xam ci rajo wala télévision yow dañuy lay jàdd léegi tëj ci te moo ne yaa nekk ci dëgg de ba ñeneen ñi ragal dénoncé da jàdd yoon googu nga nekkee dañ lay bàyyi rek ngay def lu neex di mumbaay yoon njiit li bu gisee ne moom moo jaar yoon mu déglu askan bi te daal di teguwaat moo ab loolu la jàngale ne atii'uuni maa ataatullaaha wa rasulahu waaye fa idaa asaytullaaha wa rasulahu fala taa'ata li aleykum saa yu ma wàccee constitution bi kenn sañatuma topp saa yu ma jalgatee constitution bi muy lu waay kenn sañatuma topp gis nga mën nañu ko firee noonu topp leen ma fii ak maa ngi dëggal sama waat li ma waadoon fii ak maa ngi topp constitution bi di ko appliquer à la loi dee leen ma topp waaye nag saa yu ma jàddee wàcc constitution bi fala taa'ata li aleykum bu ma kenn topp taxaw leen ngeen dénoncé ma te bu boobaa damay xam ne man maa wàcc yoon may ñëwaat tegu ci yoon wi kon discours bi discours historique la boo xam ne Abubakar as-Siddiq mi gën ci xeet wi bañ ko faree bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ci saasa rek la yéeg ci minbar bi daal di tenir discours boobu wax kook mbooloo mi kon képp kuñ falati war naa jël discours bi teg ko ci kanamam xam ne nii rek la war a doxalee ngir am ni ñu tuddee bonne gouvernance ba ca topp ci njiit mënut a ñàkk ci njiit itam ak koo mën a jiite ak ñoo mën a jiite mooy li ñu tuddee wujubul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar faaw itam njiit di wax di jubbanti di digle lu baax di tere safaan ba loolu mënut a ñàkk ci njiit ndax farata la xeet wii di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ borom nee nañu ci alquran yéen a gën xeet yépp waaye ba mu ñu waxee ne ñoo gën xeet yépp daa wax ci ban sabab moo tax te mooy digle gi ñuy digle lu baax mooy duñ noppi ci ab safaan moo tax ku jàdd danañ la jubbanti ku tegul ci yoon la danañ la soññi nga teg ci yoon wa loolu moo tax ma leen def leen ngën gi xeet kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari yàlla nee na li tax ma def leen ngën gi xeet mooy da ngeen di digle lu baax da ngeen di tere lu bon moo tax kon loolu aw tagg la ci njiit mooy njiit luy dégle lu baax de tere lu bon sallallahu alayhi wasallam digle woon ko daan ne képp koo xam ne gis na ci pencu mi lu jaaduwut na ko dénoncé ci kem capacité ba mu yor ci comme pouvoir ba mu yor bu dee njiit la ku ne xam na ne loxoom la ko war a dindee moom mën na ko dindee ak loxoom kooku ci saasa daa war a intervenir dindee ko ak loxoom njiit bu gisee penc mi di def lu jaarul yoon da kaa war a dindi ci saasa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi loolu njiit yi ñoo ko moom te mooy danaan na dakk mu dakk fa in lam yastati' fa bi lisaanihi loolu mooy ñi nga xam ne am nañ kàddu bu ñu waxee ñu dégg leen bu dee doo njiit waaye am nga kàddu boo waxee ñu dégg la na nga dénoncé loolu ci mboolem fa nga mën a waxee ñu dégg la ba ñëpp dégg koo xam ne lii jaaduwul yoon bu dee nag koo xam ne mënoo ko dindi ci sa loxo ndax amoo pouvoir bi waaye itam mënoo koo dénoncé ci kaw ñu dégg la yow sa degré metti lu mooy nga metti lu ko rek sa position mooy na nga ko metti lu na nga xam ne loolu neexu la ci sa xol bu ko defee doo ci am benn kii digle lu baax ak tere lu bon nag dafa am nuñ koy defee du caagee ne da ngay jug rek nu la neex nga defee ko noonu wala kum neex jug def ko waaye njiit moo ko moom digle lu baax ak tere lu baax ak tere lu bon njiit moo ko moom moo ko sañ a digle moo ko sañ a tere njiit ak kum jox ndigalul mu def ko moo tax bu ñu demee ci Jawhar Nafis dinañ gis Sëñ Tuubaa ba muy wax naan sart yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ci ko war a digle lu baax ak tere lu bon sart yi nga xam ne mooy daje ci moom bokk na ca dane
na am kàttanuk mën a dindi la ñuy tere wa an yakuna qadiran zul amri ala al izalati bi xayri nukri kon na am kàttan gi te ku ne xam ne ne njiit mi jiite mbooloo moo xam ki jiite këram la gis fa lu ko neexut kooku possibilité bi mu am ci mën koo dindi këram bokkut ak ki dëkk ci kër gi rek te jiitewut kon na am kàttan ci dindi ko li ñuy def ci koñ bi ku ne xam ne ne ki nga xam ne mooy chef de quartier bi kàttan bi mu am ci dindi ko bokkut ak ki nga xam ne daa dëkk ci koñ bi noonu rek li ñuy def ci dëkk bi maire bi kàttan gi mu am ci dindi ko bokkut ak kii dëkk noonu rek li ñuy def ci réew mi yëpp président bi kàttan gi mu am ci dindi ko bokkut ak citoyen noonu rek kon an yakuna qadiran zul amri ala izalati mooy kii digle lu baax ak a tere lu bon ki war a dénoncer lu bon li na am kàttanu dindi ko kon kañ ca gën a séentu kañ ca njëkk a séentu mooy ki nga xam ne moo jiite mbooloo ak mbooloo mu mën a doon ñaareel ba mooy na xam bu baax a baax li ñuy tere lu mu doon ñetteel ba mooy na ci am ndigalul njiit bu dul jiit xam naa wax naa léegi njiit li moo koy def bu dul njiit li bu ko mënalul boppam ka koy def ka nga xam ne mooy jug di sanctionné ña koy def wala kay jug di ko dénoncé na ci am ndigalul président bi wala na ci am ndigalul njiit la ay mooy washaratu isna imamin fihi ma al adalati bila tamwihi mooy ku koy def na ko njiit la sant na ko ci njiit jox ndigal ba ca topp muy juróomeel bi ci composant yi nga xam ne mënut a ñàkk ci ku jiite ngir jiitam am yoon mooy na doon kuy diisoo njiit mënul ñàkk di diisoo ak ñamu jiite jiitale rek du tax jiital la du tax nga am sañ-sañu dogal boo bëgg a jël rek da nga koy jël nam la neexee wala na ko sa bakkan sentiré rek nga daal koy defee noona doo ci diisoo ak ña nga jiite loolu itam ku ne xam na ne du jur jiite gu jaar yoon ku ko def jiit lu koy def lañ gën a séntu ci yow mooy da ngay échec jëmmi diisoo ci boppam rek en tant que tel dafa doon lu munta ñàkk ci dundu doomu aadama moo xam jiite nga moo xam jiite woo ba sunu borom tagg na ñi nga xam ne dañuy diisoo ak seeni mbir rawatina njiit yi sunu borom tagg na leen ci alxuraan boole leen nag ñuy def jëf yu baax yooyu ñiy julli juróom ak ñiy joxe azaka di dimbalee ci seen alal ñooñu la yàlla boole tagg ak ki nga xam ne day diisoog bu jiitoo day diisoog ña mu jiite mooy walladina stajaabu li rabbihim ñi nga xam ne wuy nañu woteb seen borom wa aqaamu solata ba noppi dañuy taxawal julli wa amruhum shura baynahum ba noppi dañuy diisoo ci seen biir yàlla nee na ñi nga xam ne wuyu nañ yàlla woote yàlla mooy ñi ngi ci biir lislaam ji ba noppi di taxawal julli juróom ba noppi di diisoo ba noppi di joxe ci lañ leen wërsëgal kon yàlla ñooñ la boole tagg nga gis ne kon diisoo lu ama am solo la ba gis nga xilaafa islamiya gii ñu daan joxe ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suuraa lañ ko doon jaxante ci diisoo dañ daan jël ahlul xalli wal aqdi mooy ñi nga xam ne ñoo yor assemblée bi mooy kilifa yi dëkk bi ñu daje ci seen biir jaayante kenn daan ne kii kat doy nañu ci xam-xamam ak jubam nañ jaayante moom mu jiite ñu bu ko defee loolu diisoo moo leen ko mayoon njiit li itam bu jiitee ba noppi lu muy jël décision bu muy jël na ca diisoo ak mbooloo mi peuple bi na ci diisoo nañ ba ñëpp na am ñu mu tànn ñoo xam ne bu dee njiitu réew xam nañ day fal lu ñu tuddee ay de conseil nga jël ci dogal ñoom lay waxtaanal ba noppi waaw loolu dana tax lim lay jural mooy dana tax doo gaaw a juum ndax boo booree xel yu bari boo rekoo ak sam xel xool la ca gën a jub nga jëfandikoo ko doo gaaw a juum la ngay juum lu néew lay doon te boo juumee itam juum la kenn du la mën a taxaw di la contester ndax dañuy xam ne yaa ngi mbooloo ko ba seq loolu mooy sensu diisoo mooy du yomb nga juum ñaareel ba soo juumee ginnaaw boo diisoo ba pare mbooloo mi duñu la mën a contester ndax dañuy xam ne ñëpp a bokk juum xaat boobu yàlla digaloon ko yonent bi ne ko di ngay jiite waaw amal fu la waaye nag del diisoo mbir mooy jël na nga ci diisoo wa shawirhum fil amri looy def na nga ko diisoo mbokk yi ne ko waaye soo di jël décision jotee na nga jël décision ba jub te bu ci faale ku la mere ku la tagg fa ida azamta ala llahi saa doo ci war jël décision këgul ci la rek la gën a nga def ko ñëpp duñ ci maate ànd ci faaw dana am ñuy contesté xoolal ñi ëpp lañu ànd rek wala la gën a jub nga doxal ko finalement ñooy contesté bu mbir ma ñëwee intérêt général lay doon bu ñëwee ba bañ gis njariñ la ñëpp a commencé xamaat ni ka ndeke moo gënoon kon diisoo mënut a ñàkk ci jaxat daa wax naan diisoo rafet na ku diisoo wut mbiram du rafet ku ñëw ne jaww wuta diisoo wut mbiram ne bukki la mel
diisoo rafet na ku diisoowul mbiram du rafet. kon ku dul diisoo say mbir du rafet moom daanaka ci ñoom tere ngay dëkk. iza zalla al aalimu zalla bi zallatihi al aalam, loolu mën nañu ko firi ba tey ci al mushawir. iza zalla al mushawiru zalla bi zallatihi al aalam. diisookat bi saa yu juumee rek mbooloo juum, saa yu juumee mbooloo juum. su dee yow looy def da nga ci diisoo ak ña nga jiite saa yu am ñoo bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ndigal loolu gis nañ ne daawut def décision yi gën a mag bu ko daan jël da ciy diisoo. gis nañ biñ xare Badar biñ ca waree dem ca guerre ba biñ jullit ñi àndee ba dem ci position nga xam ne moom lañ jëloon ngir taxaw fa jàmmaaloog yéefar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne nañ placé wu fii baax na, ku ñuy wax Xawlatu ibnul Munzir da koo laaj ne ko ndax lii yàlla lu ko digal wala sa xalaat la, mu ne ko sama xalaat la. Xawla ne ko man gisee wu ma ni place bi baaxul, buñ taawee fii buñ ñëwee ñoom danañu jiitu ca dex ga te bu boobaa mën nañoo dox suñu digganteeg ndox mi saa yu ñu ko soxla jëfandikoo ko te ñun buñ soxlaa ndox dañuy am jafe-jafe nañ dem fële moo gën a baax. wax ko stratégie bu baax a baax. Yonent bi ne ko wax nga dëgg de nii de moo gën, ci lañ daal di changé dem. gis nga ñaareel ba kon gis nga ba tey bañ xaree Badar ba noppi ñañ jàppoon ci usaaraaya muy prisonnier ya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan lañ leen war a def da cee diisoo ak saxaaba yi. gis Omar ne nañ leen rey, Aboubacar ne nañ leen laaj ay fidda tabay leen. gis nga ba mu xalaatee li xalaat yi ñu ko jox yépp ba mu ko dajalee daa gis ne xalaatu Aboubacar bi kat jàpp na ne moo gën a jub te mooy nañ leen fidda ku jotuñu bàyyi la mu daal di jëfandikoo xalaat boobu. ba ca topp te mooy bi ci mu du juróom-benneel ba ndax waxtu waa ngi bëgg a jot. mooy maandu. njiit mënut a ñàkk a maandu te boobu mooy daanaka bi ci ëpp solo wala bokk na ci ëpp solo. njiit faaw mu maandu. waaw inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani. njiit na maandu te nay rafetal. maandu googu moo ko mën a jural li wax léegi muy transparence ci sa jiite. mooy nga am shafafiya mooy li nga jiite day leer nañ loo dogal. maandu gi nag da nga cay yemale ku am doole ak ku ñàkk doole, ku am xaalis ak ku ñàkk xaalis ci kanam loi yi comme ni ko suñu loi yi di waxee nul n'est au-dessus de la loi. loolu la ñuy wax kenn kawewut loi yi, kenn kawewul njiit. moo tax loi yi ku mu mën a doon rek ak degré boo mën di toll daa war a valable ci yow. boo tooñee Aboubacar ci discours am ba waxoon na ne ki am kàttan ci yéen mooy ki gën a néew doole ci man ba may jël àq ji mu yoreel nit ñi dinañ ko jox, waaye ki gën a néew doole ci yéen mooy ki gën ëpp kàttan ci man ba ma koy jox àq ji ñu ko yoreel ba noppi. kon da nga ci yamale ñëpp. gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ku mas a sàcc te bokkoon ci notable yi ci borom daraja yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu bëggee appliqué ci moom dagg loxo bi ñu yónnoon Zayd doomam ki nga xam da ko dooma woon Zayd ibn Haarisa ne ko teg ñu ko tinal ndax Yonent bi da koo bëggoon ne ko na ko bàyyi mu bañ koo dagg loxom. bi Zayd ñëwee di tinu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ñaan intervention ngir Yonent bi bañ a dagg loxom. Yonent bi dafa mer ba mu feeñ ci kanam bi ne ko giñ naa ci yàlla ne Fatima sama doom ñi bu doon moo sàcc damay dagg loxo bi. nga xam ne kon luwaay yi dañ ci yemale ku am doole ak ku ñàkk doole ñëpp ci yem. Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ba tey misaal la ci mandu ci gouvernance am. Omar bi mu nekkee amirul mu'minina ginnaaw Aboubacar Siddiq gis na ne moom moo njëkk a sampal état islamique bu beru ci jàkka ji moom moo ko njëkk a samp jël ay soldats tàggat leen nga xam ne ñiy dem armée di guerre yi bokkut ak ñi nekk ci julli ñi xam nga bu njëkk lépp daara ba joowoon rek julli ñi ñooy teew ci jàkka ji ñooy nekk seen i kër bu armée jotee ñoom ñëpp ñooy àndandoo dem. Aboubacar nag daa xaajoon armée bi jël ñoo xam ne spécial dañ leen di fay ci keesu état bi mooy ni ñu tuddee baytul maal ñu nekk ñuy entraîné di waajal xare yi di dem di xare ji. Omar ku amoon transparence la woon ci jiiteem la koy firndeel mooy am na benn waay bu dëkkoon Rome jamono jooju nga xam ne Rome Hiraq la kon azimur Rome mooy buuru Rome buur bu màgg la woon ku àdduna bi yëpp ragaloon la daanaka nga xam ne ay pare yu pare bu yéeme la tabaxoon jot ci moom dafa jafe woon gis ko jamono jooju daanaka buur yi gënoon a mag ngankoon àdduna bi man nga ne ñooy Najaasi mi nekkoon Habasha man ngaa wax Hiraql mi nekkoon Rome ak Kisra ak nga jël ku mel ne Muqawqis ki nekkoon Misra nga xam ne ñoo gënoon a mag ci àdduna bi moom Romain boobu nag daana wër buur yi Rome la dëkkoon bàyyi fa Hiraql gis ne moom buuram gis ko rek
jafe na lool problème la pour nga gis ko boo ko bëggoon a gis doo jote ci moom loo ko bëgg a wax daanaka ci dag yi rek nga koy wax ngir mu àgg ci moom. Omar ibnu Xattaab nag buur yooyu li ñu màgg-màgg dañ koo ragaloon ndax gis nañ ne moo lëmbewoon àdduna bi daan def ay futuhaat di yónnee ay armée ñuy dem ci dëkki nasaraan yi di xeex ak ñoom di fa dugal lislaam te saa yu ñu demaan xare dañuy gañe di toj dëkk yi di dëggal lislaam ba buur yi ragaloon lool Omar ibnu Xattaab daanaka soo masaana tudd turam ci seen kanam dañuy rët tiit. Romi boobu ñëwoon na Madina benn jamono di soot Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu bëgg koo gis moom mi ngi séntu woon ne lim fi fekk mooy lam bàyyi seen dëkk ci buur yooyu nga xam ne dañuy nekk ci ay sato yoo xam ne boo leen bëggoon a gis mën ngaa passé daanaka 30 jours ci dëkk bi ngir bëgg a gis buur bi doo ko mën a gis comme suñ président nii mu mel tey rek moom mu jàpp ne Omar ibnu Xattaab mi nga xam ne waa adduna bi yëpp ko ragal buur yëpp moom bu ñëwee noonu la koy fekkee bi mu ñëwee Madina di laaj Omar ibnu Xattaab comme ko laaj day mel ne da nga koy soofal te daan ne Omar de fi ma ko mujjee gisee barab sàngam la comme ko laaj da nga naan gisuma ko ba kim ko mujjee laaj mu ne ko ma ngi ca garab gële tegtal ko genn garab ba mu demee ca garab googu fekk Omar ibnu Xattaab tëdd ci roon garab gi ngegenoo ay dàllam di nelaw kenn waru ko ak ni mu mel mu xalaat xam ne kii yi nga xam ne buuri àdduna bi yëpp ko ragal ak ni mu nosee dundiinu jullit ñi ba seeni futuhaat di jëm kanam mu mel nii ci la waxoon wax ju siiw jooju daan ne ko xakamta fa adalta fa nimta kama shita yow de da ngaa àtte maandu moo tax nu la neex nelawee doo am loo ci xalaat kon da ngay gis ne maandu ak transparence mooy li nga xam ne bu ko njiit defee daanaka jërul muy ragal dara ca ñu mu jiite jërul muy bàyyi xel dara da nga xam ne moom ñëpp koy bëgg ñëpp koy bàyyi xel. kon li ci topp day mel ne ci xaj ñu ngi may wax léegi ne juróom minute moo ci des ñetti minute moo ci des dañu may wax mooy ginnaaw boo amee njiit lu mel nii nag yow ki ñu jiitee lan moo la war en tant que ku ñu jiite sa digganteeg ki la jiite la ca jiitu moom mooy topp daanaka rek yi la war lépp ci foofu lay résumé ci diggante boobu lay dugg mooy topp ki la jiite. topp ki la jiite day warteef du loo xam ne kenn sañ na ko génn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari moo ko nettali nee na bépp jullit boo xam ne génn nga ak topp ci ku la jiite doonte ki la jiite ab kàccoor la nee na boo faatoo yow faatu ceddoo nga faatu maanaam boo faatoo deewoo ci lislaam sa président lum kàccoor borom xam-xam yi ñaari saat rek lañ ca génne fii ak nekkul ab yéefar fii ak digalu la lu la yàlla tere fii ak ñaar yi amoo sañ-sañu génn ak topp ci sa président lu mu digle da nga cee war a tënku ci luwaay fii ak du lu lislaam bañ rek bu dee lu lislaam bañ moom da ngay bañ doo ko def bu dee ab yéefar la doo ko topp ndax yàlla defut wala yaj'ala llaahu lil kaafiriina sabila waaye bu dee ab jullit la rek lu mu kàccoor sañoo génn ak topp bu fekkee lam la topp du digle du lislaam sañoo itam di móolu sa njiit ak di ko ñaan yàlla yooyu borom xam-xam wax nañ ci yu bëree bëri ay texte yuy wane ne sañoo ñaan sa njiit yàlla ak di ko móoloog yu mel noonu comme ñun ni ñu koy defee li lay waaye ak taxaawi boo ma xaqee da taxaawiya moom dafa waxoon ne jullit li ko war ci njiitam bu fekkee yàlla da ko nattoo njiit lu kàccoore la ko war mooy mu muñ rek te xam ne muñ googu muy muñ ci ron président bi kàccooro bi boobu nee na jihaad lay doon ci moom maanaam tiyaaba la waaw président bu kàccoore jiite la nga xam ne da ngay nekk ci ron toppam lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bañ ko fii ak terewu la lu la yàlla digal wala digalu la lu yàlla tere muñ googu ngay muñ di ko topp donte neexu la nee na da nga ciy am tiyaaba kon ñu xam ne njiit lu mu mën a doon rek bu ñu digalu lu ñu yàlla tere dañ koo war a topp la ca gën a jege ci njiit mooy njiit la nga xam ne moo ci gën a suufee ci bu ma joxee misaal rek te mooy diggante soxna ak borom kër nga xam ne yow kenn nga jiite boo nekkee borom kër am soxna dong te amagoo bant xam nga kenn nga jiite foofu rek suñu borom nee na ka nga jiite yow kat kii na nga ko topp ndax moo la supérieur ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi lan moo tax mooy daa def ngëneel ci moom ci côté yu bare bare bi ma faddala Allaahu ba'dahum alaa ba'd kon li ñu tënkoon ëpp loolu waaye waxtu wi day mel ni signalé nañu ni jeex na ñu ngi jégalu bu baax a baax lu ci njumte ak ñàkk nosu gi di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Abdul Xaadir ci kàddu yu jot yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko defe naa ne commission culturelle bi yëpp am nañ mbégte ci jox giñ la ko jox ak taxawaay ba am solo bi nga xam ne taxaw nga ko waxtaan wu riis wu jot woo xam ne defe naa ne képp koo doon dégg
luñ la loo ne ci kanam lu mu néew néew rek am na lu dollee ko ceew ci nga xam ne ak jiite ndekk woye fut waaye képp koo xam dañ laa jiite yëg ne ñu jiite la itam am na lu la ca war ci tomb yi nga suluñee nag daf ci am juróom benn yaa ngi wax léegi ne maanaam jiite amaana la masuuliya la amaana nag benn ay mën a am nit ñi wóolu la jox la wala yàlla wóolu la jox la lu ci nekk rek danga caa war a danga caa war a wane ak doy yëg ne li wolof di wax naan du sens mérite la nga bañ koo jàppe mérite boo ko jàppe mérite li jàpp ngir nga doxe ci ak doy day yomb ba ca topp nga soog a yëg ne nag responsabilité la boo xam dafa tege sa kaw nga xam ne soo ci doxee noo war a doxe am na ko war a rendre compte bu fekkee doxawoo ci ko noo war a doxe am na koo ko war def itam bu ko defee yow da nga yëg ni su la nit ñi bàyyee ci li nga war a nekk donte dañ laa ragal wala ñu réere ko itam yëgal ne da nga nit ñi bu ñu xamul ne yaa ngi dëng ngir seenu ñàkk seenu umpule yàlla mi la teg seen kanam xam na ne yaa ngi dëggal ko loolu nag ci dégg ne da nga ci mën a am taxawaay bu am solo boobu ba ca topp nga yëg ni dafa man moom mu wóolu boppam maanaam mu yëg ni maanaam li muy jiite mën na ko loolu nag li ci xaw a doon ab sew-sew ba am solo mooy ci suñu réew mi ñun baaxoo ñu wuñoo jox ki ne jox leen ma dafay mel ne ragal noonu la ñi man ñëpp ba daanaka ñi man jiite wuñ li ko sabab mooy yow nit ñi ñoo lay xool ak saw doxin ñu ne man nga jox la su ko defee nga am kersak ne leen mënuma ba doo delloo mu jural la échec waaye laa tamit nga man am complexe ne mën naa jox leen ma te mën naa jox leen ma nag saa boo amee bañ jox la yaa ëpp responsabilité waaye yaay gën a bàyyi xel ki ñu xool rek jox la ndax léeg-léeg ñu jox koo xam ne gis na ne benn responsabilité waru ko ci ndax tànnul boppam dañ koo tànn rek jalax ko ci biir jox kooku nag moom bu demee ba yëg ne mënatul nag ndeke moom jàppoon naa ne mën naa mënatuma mu honnête ne man kat ndeke jàppoon naa ne mën naa waaye mënatuma dama tële daal di delloo ña ko joxoon su ko defee loolu itam day bokk ci nga xam ne sew-sew la boo xam ne indi ko kon képp ku nekk ci mbooloo yëg ne la mbooloo ma soxla man nga ko am nga responsabilité wax ne mën naa ko te buñ la ko joxee itam nga bañ a sukkandiku ci jort ne mën nga ko wala yow nga yëg ne yow mi jox yaa yor responsabilité bi mën nga ko bu ko defee ñetteel bi mooy yow mi nga xam ne yaa nekk ci kanam it nga yëg ni yelloo nga itam critique waaw nga bañ koo ragal comme ni ko Sidna Omar waxee nga yëg ni yow kat nit ñi liñ la jox moo ko dañ la ko dénk kon dañ laa war a tëg bët ba xam yaa ngi doxal wala doxaloo mi ngi jag wala jëgut gis nga ñi gis na jëgut di la ko wax nag loolu ndimbal nga ko war a jàppe ci yow yëg ne kat ndeke ñi ma dénk kat ñi ngi may bàyyi xel waaye liñ gën a miin nag mooy da ci ëpp ci nit ñi buñ leen dénkee topp leen ak ay bët li ci ëpp dañuy dem ba ragal delloo waaye laa tamit ñu yëg ni ñi leen dénk jàpp na dañ leen a wóoluwut fekk du ñàkk a wóolu waaye tamit xam li nga dénkaane moom la xam li nga dénkaane mooy lan la ca topp nag mooy ak jub ndax loo man te juboo doo doxal loo jub te mënoo doo doxal waaye loo man te sukkandikuwoo ci yàlla doo doxal muy lan ñeme diisoo ni nga ko waxee muy li nga yoral nit ñi day war ngay ñëw nga toog ci ñoom ne leen li ngeen ma dénkat nii laa ci fas a doxe wala boo ko mënul ci ñëppit nga am ci ñoo ko man ñu boole seeni xalaat jox la suñ la joxee seeni xalaat it nga def comme la nga wax ne buñ la ko joxee moom ngay def nga def lu mel noona loolu nag mooy tombeek li ngay wax ne yonentu sallallahu alayhi wasallam ñeme gum ñu woon diisoo waaye ñeme diisoo nag ak séparé mooy bu jël responsabilité waaye bara xam ne wóor bu du dem cëng du dem baylaar kenn du doxal kon yow miñ teg sa kanam boo diisoo responsabilité sek wala kam te nga nangu ko su ko defee mu yombal lool la ca toppaat nag te nga wax ko mooy maanaam nit ki nga xam ne dañ laa dénk nga koo xam ne itam da ngay nekk nit ku bàyyi xel ñi la dénk jox leen wàccuwaay wu toll ci ne gëm maandu ci seen diggante ki nga war a rëq diggam nga teg ko ci sart yi nga xam ne moom lañ la dénk ki nga war a yëkkati yow nga teg ko sart yi nga xam ne moo tax ñu la dénk waaye nag comme bu yàlla dogalee nga jëfandikoo doolee mbooloo mi
man ngaa dal ci kaw ku la neex te dara doo ci fekk ndax boobaa daloo ci kaw mbooloo mooy dal ci kaw bi ci ëpp solo nag mooy bi ngay wóoloo nit ki ba teg ko sa kanam it nga yéene ko jàmm te ñaanal ko yàlla mu réussir ndax ni ko la fi waxee rek naan ku la boot di bëre soo ko ñaanalee daanu saabu daanoo ñaara yées sa kaw kon kooku ñaanal ko ndam rek a topp la ca toppaan mooy moom mu nekk nit koo xam ne itam nag mu bañ a nekk nit ku bëgg njiit nit koo xam ne maanaam am na autorité waaye nag dafay yëg ne moom maanaam ku am liberté laa war nekk ci li ma jiite kenn warumaa wax dara kenn warumaa xool kenn warumaa laaj kenn warumaa def dara damaa war a nekk nit koo xam daal li ma jiite nu ma neex laa ci war a doxee loolu nag yaa ngi koy wax sa biir wax léegi loolu suñu bay jaxate naan diisoo rafet na ku diisoo mbiram di rafet ku dikk def jaw diisoo woo ne bukki nga mel mooy xeet mooy wax jooju waaye tamit suñu bay jaxate moom am na fu muy wax naan feejant bi fenki ak fee bay xaloo sowee ji yilif ko ak laxasu yalwaa di laa yemale kon da nga ciy dégg ne kon ku mel noonu bu ñu ko joxee maanaam liñ ko jox du ko yéem waaye nag ku melul noonu bu ñu la joxee yàlla mën naa dogal lañ la jox ngant tàbbi ca kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci turu commission culturelle bépp ci taxawaay bu am solo bi mu mel ne ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ jiitaloon muy njàngum alxuraan mi ci njiital Serigne Abdou Latif moom Serigne Mamar Lappe moom Serigne Modou Mahmoud moom borom Cham nga xam ne at yëpp moo ko ci taxawaay bu am solo Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moom itam bokk ci ñu koy jàppale mi ngi xamal léegi ne liñ jàng ci ay kaamil ren 382 kaamil la muy ñetti téeméeri kaamil ak juróom-ñett fukk ak ñaar kon moom lañ jàng tey ci ay kaamil di ñaan muy xéewal yu dooteeku ci réew mi waaye tamit di ay xéewal yoo xam ne du mooy benn koo xam ne ab jullit la moo xam nga dëkk ci réew mi wala nga bañ koo dëkke yàlla defal ñu tawféex mu bañ a nekk mujj gi ci ndaje ñu dajeeti bu baax a baax te saa bu ñu fi ñëwee pas-pas yi gën a dolleeku gën a bu ñu fi dajee daal déwén nañ yëg ne réew mi am na soppeeku bu baax a baax ñaanal ñu ko yàlla teg seen loxo ñu am ci ndam di jaajëfal bu baax waa Misra TV ci seen taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko di ñoo xam ne saa bu kër gi yëkkati ko rek lu ñu yëkkati rek ñu ànd ko ñu kon tey warteef képp ku bokk ci kër gi itam danga cee war a abonné lu ñu yëkkati nga xam ne lii lu yelleel kër gi la bu notification bi ñëwee da nga koy daal teel a gis yëg ne lii kat kër gi mi ngi doon taxawal lii ndax tey jii ci jataay bi rek am na koo xam ne bu yàlla dogaloon mënut a teew ba teewut ci ngànt te nekkul abonné ku ne abonné ci Misra TV yàlla mën naa dogal du jot lu koy xamal ne bis bi doon naam nga xam moom mooy am saa dem wari ko waaye bu yàlla dogal nga nekk ci nag saa buñu taalee ñëw si téléphone nga yëg ne kat kër borom am na lu ñu xewle kon ñu ngi ñaanal jàmm feex ak sutura bi jaay sunu jot sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal baax suñu way juru suñu kilifa nekk ci biir suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér ak Cheikh Ahmadul Muntaxa ak mbooleem suñu kilifa bayu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alwasa